Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, honorable député, ñu ngi sant yàlla bi ñu mayee ñu teewaat fii ci daje bu am solo bi di daje askan wi di leen souhaiter yéen ñëpp kenn ku nekk ci diineem koorug jàmm koor gu ànd ak barke ak jaamu yàlla ñu nangu. Monsieur le Président, séance bi am na solo. Gis naa ni assemblée bi c'est presque au complet. C'est une bonne chose pour la démocratie. Suñu vis-à-vis yi nag ba ñuy ñëw ci xare bi dañu yóbbal nee nañ cooki bi warul am koloj warul am kuntaaba nañ ko rafetal kon ñun ñëpp nañ ko rafetal donte weeru rafetal la ñu nekk. loolu mooy démocratie ndax wax ju ñaaw amu fi place xam-xam moo fi am place loolu la ñu mus a woote ñun. laaj nañu ci li jëm ci Maroc may dalal xel yi ni Maroc lañ ca war a def yépp def nañ ko. Son Excellence le Président de la République li mu waroon def ak naataangoom def na ko man mii li mu waroon def ak sama naataango premier ministre bu Maroc def naa ko ministre des Affaires étrangères def na li mu waroon def. ba ci ministre de la justice ñu nemmeeku nag ni mbir mi dafa mel ni dafa weesu mbirum sport ndax mbir dañ koy wax ñu koy ñaawlu di ko naqarlu ndax diggante ñaari réew yi bu dee liñ ci wax moo ci am waroon na demee neneen ndax sport ak passion ñoo ànd ñoom réewu Maroc defe naa lu yàggul rek ci Jeux olympiques yi passé seeni supporters envahir nañu ab stade fële ci France ba ñu arrêté match bi lu mat 2 heures de temps ba bi ñu koy reprendre à huis clos la woon te dégguma ñu ne tëj nañ leen fa ay kaso ay 1 an ak ay 6 mois mbir mi ni mu doxee rafetut ci diggante ñaari réew yu am relation yoo xam ne ñëpp xam nañ ko. L'histoire retiendra parce que wóllëre koy fay. foofu laa ci mën a yem la ca des nag nuñ koy gérer bu dee mbir mi niñ ko doxalee ba léegi dëppoowul ak li nga xam ne mooy procès équitable est-ce que jar na sax ñuy def ay appel wala lu ni mel. Madame la ministre de la Justice liggéey na ci waxtaan ceeg man waaye waxtaan ci surtout ak son excellence le président de la République mu jox ko ay ndigal bu dee ñoom ci li nga xam ne mooy seen sañ-sañ rawatina kilif réew ma toog nañu def seen grâce wasalaam alhamdulilah bu nu ko deful it am na accord yu ñu lié ak ñoom ba nga xam ne ku ñu jàpp ci réew ba ca des réew ba ñeen bi am na sañ-sañu demander à ce que ñooñu ñëw purger peine ba ci seen réew kon loolu dinañ ci dox nañ ci def liñ ci war a def loolu la président santé. mu des nag yu mel nii bu amee ñëpp dañ ko war a gérer ak tey ak dal parce que gis naa sax ay manifestation am naam naqar am na ci ay njaboot waaye ñu fàttali ni réew mu nekk dafa am souveraineté ci réewam nun du ñu jël ay bazooka dem Maroc xeex ak ñoom ne leen ni ngeen àttee du yoon wala libéré leen suñuy nit fi may wax ak yéen témbe am na ay doomu Maroc yoo xam ne ñu ngi fii ci suñuy prison gën saa gàtt lim nañ ci juróom benn yoo xam ne ñi ngi fii ci ay prison au Sénégal te waa Maroc mënuñu ñu forcer ñu baleen réew mu nekk dafa am souveraineté ñu nangul ko kon yooyu bu amee nañu xam ni ñi war a def nañu lu ñu war a def yépp te nañ ko continuer def bu soobee yàlla ñuy masaw nag famille yépp te ci liñ ci xam ñu ci bari ci ñoom ay borom kër lañu ci fan yi wala ci semaine bi dinaa yónnee ci turu gouvernement bi ay ndimbal ñu jàppale seeni njaboot ci weeru koor gi. laaj nañu ci li jëm ci UCAD defe naa ministre wax na ci lim ci war a wax yépp waaye ma dellu si ci incident yi Sénégal léeg-léeg dañuy doxee émotion te réseaux sociaux yi xaw ko yóbbaale ma wax ni li xew UCAD li ma ciy njëkk a wax mooy jaale mbokk suñu doom jooju nga xam ne bakkanam rot na ci di leen ko jaale bu sori ci ñun
ndax ku xam suñu digganteeg nit ak suñu digganteeg rawatina suñu digganteeg jeunesse bi xam ni lu ñu méttee métti la bakkan dafa foor ñu leen koy jaale keroog nu ñu yónnee gouvernement bi ñu dem fa nun nii dinañ fa doxantu di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko loolu weesoo nag réew dañ koy gérer ak beaucoup de retenue mais également avec beaucoup de sérénité ñun ay fan balaa mbir mi di am jot nañu ay bulletins de renseignement yi ñu wax lan doon lañu waaj biir université bi du étudiant yépp nag lenn la te étudiant yu ndaw ndax mouvement de foule mouvement de masse fu mu amee rek dañuy yóbbaale ñu bari ci seen gëm-gëm ak cause bi ñu jàpp ni moom la ñuy défendre mais mu am ci loo xam ne da ciy rax ñu yéeg nii ñenn ci ñi nga xam ne ñoo jiite mbir mi lañ doon bëbët mooy taal bibliothèque universitaire bi taal restaurant yi jël provision yi lañ tuddee waajal koor taal kurus bi ak yeneen loolu réew mu responsable ay kilifa réew mu yëg ko duñ ci banque seen yoxo di seetaan ci laa woo le ministre de l'intérieur ne ko jël leen seen matuwaay yépp jaratul ñuy fàttali ni campus universitaire campus social bokkul ci franchise universitaire yi ministre bi wax na ko c'est un quartier comme tous les quartiers de Dakar état bi war fa assurer la sécurité ci laa wax ministre bi jël leen seen matuwaay dem leen ngeen anticiper ba loolu ñuy wax bu mu am kon bu doon dañ ko war a defaat tey ma def ko ndax duma seetaan ba ñu lakk lépp ñu ne nañu tabaxaat lépp loolu mooy suñu responsabilité rawatina nag su dee dañ ko teg ci revendication yoo xam ne ma wax ko waxaat ko fii étudiants yi suñuy rakk lañu suñuy doom lañu jàmm lañu séq ak ñoom cofeel lañu séq ak ñoom ñoo tax ñu bàyyi lépp ñàkk lépp ñoom ak yeneen ndaw yu nekk ci feneen kay bay kay ambulant ka nekk ci jakarta bi ka nekk ci sport bi ñoom ñépp ñoo tax ñuy sonn waaye njaboot boo ko amee doo ko topp ci lépp lu mu bëgg man ñàkk carte électorale wala am carte électorale benn la ci ma duma topp kenn ci loo xam ne bëggu baaxul wala mënuma ko wala lalul ci dëgg loolu duma ko mus a def nit ñaa ngi naan dialogue musuñoo tëjal suñu buntu étudiants yi ministre bi ñaata rencontre la def ak ñoom ba ci président assemblée nationale bi réew mi nag ku jóg yëngal rek ne premier ministre bëgg a dajal tout de suite wala président de la république du doxee noonu dafa am ay kilifa yu am responsabilité ci loola te mat nañu sëkk lañu leen doye mën nañu wax ak nit ñi di ñu rendre compte ñu leen di wax la ñu war a def te noonu lañ ko doxalee bi mbir mi amee malheureusement ay manquement am na ci